mais des fois da ngay wax yoo xamante ni day sa fit bi tëf lay def. waaw mës nañu laa déglu su ma juumul 2S. ngay wax ne xale bu jigéen bu vierge buy saw da ngay xam ne kii vierge yaa doon wax loolu de. parce que borom Touba maa ko wax te lépp ci argument man je te donne des arguments descendants. dama ne su leen neexee ndax dama leen a wax lu nu fekkee wut nit koo wax loo xam ne dafa sut ab xelam wala mu ëpp ab juddoom lu mu la wax yaa ko tooñ. man maa wax loolu. ñaari jigéen soo leen indee suñu taxawee nu toog ci bañ kii ci ab beeñ moom mooy gannuus suñu sawee may la kii ab jàng la wala kii du jànq man maa ko wax. bu dee jànq la. su fekkente ne ab jànq la saw ma day bënn. ah loolu nag la daal ma saw ma day percé suuf si dina dem ay 5 à 10 centimètres de profondeur def aw kii daal di percé dem. si déet du dem kii day percé dafay gas suuf sa loolu ñëpp ko xam kuy ngitu kaw man maa ko wax nëbbuwuma ci loolu su dee ab jàng la boo xam ne dara mosu faa jaar suy tur ndox day bënn su fekkee ak kuur mos na faa jaar nag suy kii day rogalaat di jaar ci tànk yi ak di kii du bënn noonu nan daan xamee ab jàng démb ak bërki démb noonu nag. am na ay produits yi gars yi defar ba mu xaw a delloowaat. seen affaire la man xaw ma yooyu man daal li ma kii ma nanu wut ay kii dégg nga nanu ñaw nanu wut yoo xam ne daf leen koy dellool ba mu tuuti ak yooyu yëpp politique la mais xam nga ne politique la politique am na ah léeg-léeg nga dégg ne original ak kii ak pakoti waaw day am. donc koy xam ay pexe fi la Fancer bul ma yóbbul fenn nanu saw rek dama nga indi ñaar rek ñu saw mais le kii de ab jàng la barke borom Touba waaw. gars yi war nañ cee bàyyi xel. dama ko wax waaw su sawee ci beeñ rek nga xam ko su doon tu jàng su sawee day rogalaat ca tànk ya waaw di wàcc jaar fu nekk mais su fekkente ne ab jàng la dara mosu faa dox dara mosu faa kii su sawee rek mu bënn day bënn saw ma day bënn. jëkkër moom c'est un produit rare. xale jigéen pour ñu am jëkkër problème la lan nga leen di conseil fan la ñu war a tegu pour mën a am jëkkër. li nu bëgg nangu wuñ ko jëkkër day jafe li tax muy jafe mooy doonoo amul kilifa lu la yomb lu ne nga foowee ko bu njëkk ba. laa ilaha illallah sunu génération laa doon Mohamed Boun Abdallah Dionne daaw nu gis ab lupp foo koy gisee ci këru àdduna. soo mësaana dox ba gis jigéen ju la sàgganu wala dara yow mën nga koo tëdd opp sax weer ndax loolu nga gis di nga ko bëgg a deñ kumpa ba mujj da ngay dem sa maam di la woo naan la teeyal defal nangam ak nangam pour génne ci sam xel waaye dina xam ne yow mii am na lugi nga naan ko maam gis naa loo am karaw gis naa nangam mu ne la toogal nangam ak nangam boobu xamuñu loolu. gune yu bari ñemewul maa tooñ damay xeex ak ñoom maa leen ëpp doole damaa réserver sama bopp di footing di entraîner. ñoom à l'âge de 13 ans ñu ngi caw sa xiir waaw di amatuñu doole déedéet amatuñu doole ñoom amatuñu doole billahi wallahi amatuñu doole am na ci ay 25 ans yoo xam ne ils sont devenus impuissants mënatuñu dara te leen nanu 25 ans waaw bàyyi dama ne góor gu nekk mën naa am ñeenti soxna ci réew mi laa la wax góor gu nekk mën ngaa takk ñeenti soxna mu des lu ëpp li góor ñi takk góor gu nekk mën ngaa am ñeenti soxna yu rafet doon gu ne mu des lim bu ëpp li nga xam ne moom na nu takk ñoom xam na ne problème am na lan moo tax émission yi di am toujours problème moo am waaw moo am. ku ne xam na ne yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax